ginnaaw bi ñu nuyoo siyaare la di santaat yàlla yeesaat suñu pas-pas suñu yàggal Cheikh Moustapha Mohamed di ñaan yàlla yàggal ko fi àggal lépp lu yéeneem parce que nit ñi wax dëgg yàlla nun ñi nga xam ne ay jëwriñ lañ surtout nag ñun ñi nga xam ne dañoo wax ni na nekk ci biir ci section bi ñu bàyyi ñu fa ñuy jëwriñ ni war di toppatoo mbooloo mi di xam seen bëgg di ànd ak ñoom ci biir liggéey am nañ lu ñu yéem ci parce que nit ñi am ndax mën naa ne fajar bu ñuy ndékki noonu ëpp ci mbooloo bala ñoo na fekk nañu génn jàll sori waay liggéey bi du woon lu cosaan ndax danoo jóge ci biir dal bi rek tàmbali liggéey waaye liggéey bu dox gu mu dox tax na fi ne nii dem fa rek fi ñu toll 7 kilomètres yi daanaka day bëgg a mat waaye teewut muy góor muy jigéen di góor di mag di ndaw koo xam ne tenkal sa kaas oto yi ñu leen waxoon ni sax da leen di yóbbu xaaruñu te bi ñu ñëwee ci biir tool yi bëgg na lu romb mu sell boobu nag ñetti mbir da ko waral ki nga xam ne day def ànd ak yéene ak organisation bi ci tegu mooy mbooloo mi gis nga ko dafa yaatu waaye yaatu bi yëpp liñ ci bëgg mooy kenn ku nekk di def dara waaye ay mag nekk ci biir du am pës yëpp xam li ñuy def di wax gone yi nga xam ne toll nañ ci digg doole war a liggéey li leen dee leen def nii bu garab daanoo ñu ne fa la leen ko te gor car yu mag yi ko nee da ca des it ñu leen di wax ni nañ ko def ay jàll yu ndaw di diglu ndigal ndax bu dul woon loolu sax dañ koy def jàll yu mag waaye nag dafa mel ni ndigal li mooy bu ñu defee lii ba noppi jëwriñ dina ñëw ni leen lu ci nekk dañ ko jël yóbbu ko bërëb sànga waaye fas yéeneen daal bu ñu ci àggee section Touba ku fi ñëw doo soo sonn loola nag sant nañ ci yàlla bu baax ndax ñi fi jaar ñëpp leen wax de ñëpp mel ni yéen yaakaar naa ne liggéey bi léegi